abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man waalaa. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane weeru shawwaal. mbokk yi, weeru shawwaal mooy weeru korite. weer la nag wu mata waxtaane, ndax weer yi topp ci koor moom weeru korite moo ci gën a jege koor. ndax lan? daa sësëg moom rikk. waaw, daa sësëg moom rikk, waneen weer doxu seen diggante. te itam ku tudd weeru korite sa xel dem ci gunge koor, sa xel dem ci gunge koor, te mooy juróom benni fan yooyu ñuy woor ci weeru korite ngir gunge koor. waaw, looloo tax nag ñu fas yéene jukki ay mbir ci weeru korite, bëgg ko waxtaaneek yéen. bokk na ci mbir yooyu, weeru korite lu tax ñu tudde ko shahru shawwaal. lu tax ñu tudde ko shawwaal muy benn. ñaareel bi itam dinañ waxtaane yenn ci ngëneeli weeru korite, muy ñaar. ñetteel ba dinañ waxtaane njariñ yi nekk ci juróom benni fan yooyu ñuy woor ci weeru korite ngir jublu ci gunge koor. waaw, lu ami njariñ la. incha allah njariñ yooyu dina am yuñ ci jukki waxtaane ko, ak yeneeni masala wala yeneeni àtte yu aju ci kooru gunge googu incha allahu rabbi. mbokk yi, ngir waxtaane yu mel noonu, dama naan yàlla subhanahu wa ta'ala ci yërëm gum ñu yërëm ak yéene gum ñu yéene aljanna, yéene gum ñu yéene texe, tax na ba du dañ di ñu ubbil ay bunti tuyaaba, ay bunti yiw, ay bunti topp, ay bunti jariñu yu baree bari. nga xam ne buntu bu ubbu rekk, wala buntu bu ñu dugg rekk ba génn rekk mu daldi ñuy ubbi waatal baneen bunt. waaye du ñu indil ay luuma yoo xam ne dañ cay yóbbu ay marchandise di ko jaay, mu nekk luuma yoo xam ne kaañ yu rëy ñoo ci nekk, te ki ñuy jaayanteel kat mooy yàlla. waaw, dañuy jël marchandise u jëf yu baax,
di ko yóbbu ci luumay yàlla yi waaw di jaay yàlla di jënd di jaay yàlla di jënd mbokk yi koor luuma la te defe naa ne mooy luuma bi gën a dox luuma bi ëppum njaay nga xam ne marchandise tuyaaba bu fa waay yóbbu yàlla subhanahu wa taala jënd ko mbokk yi koor jàll na ndax luuma yi jeex na jeexul de weer wu nekk ak luuma ya ca nekk kon mbokk yi weer wi ñu nekk muy weeru shawaal luuma bu rëy rëy la boo xam ne képp ko am marchandise jëf yu baax képp ko am marchandise topp yàlla jaamu yàlla waay boo ko gaaralee boo ko exposé boo ko wanee ci luuma weeru korite day yàlla subhanahu wa taala jënd ko waaw kon nag mbokk yi luuma bu mag boobu di koor ak lamu làmboo ci ay ngëneel nga xam ne umpul kenn ginnaaw ba mu jàllee bàyyee nañoo beneen luuma boo xam ne mooy weeru korite di shahru shawwaal kon nag mbokk yi lan mooy àttey weer wi lu tax ñu tudde ko shawwaal lan la weer wi làmbool ci ay ngëneel lan mooy àttey kooru gunge muy juróom-benni fan yi ñuy woor ci weeru korite mbokk yi yooyu dey bu ñu gëstoo ci njàngaley islaam dina leer nàññi ci kàttanu yàlla mbokk yi ñu ñëw ci tomb yi benn par benn di ko njëkke ci tomb bi ñu njëkkoon a tudd te moo di lu waral ana lan moo tax weer wii di korite arab yi tudde ko shawwaal mbokk yi arab yi ñoom ci seen bopp bu ñu daan wutal weer tur dañu koy natt ca la weer wa tombeel wala la xewoon ca weer wa waaw dañu xool ay situation wala ay événement yoo xam ne amoon na ca weer wa ñu natt ci tur wi ñuy wutal weer wa ndeysaan ci misaal rekk lu mel ni baraxlu arab yi dañ koy tuddee shaabaan lu tax ñu tuddee ko shaabaan ñu ne summiyat shaabaan summiya hada shahr shaabaan li ajli tashaa'ubihim wa tafarruqihim lil baxthi anil miyaah arab yi li tax weeru baraxlu ñu tudde ko shaabaan dafa nekkoon weer woo xam ne xëy na ndox da ci daan ñàkk waaye daal nekkoon na weer woo xam ne arab yi dañ ci daan génn di dox ay jéego kii jaar penku kii jaar sow kii jaar bët siin kii jaar bët gànnaar maanaa kii jaar est kii jaar ouest kii jaar nord kii jaar sud kenn ku ne jaar fenn ñu tàqalikoo di jaar ci ay yoon yu wuute ngir lan ngir wuti ndox ngir di rooti kon weeru root la woon waaw weer la woo xam ne daal nit ñi dañ ci daan dox ay jéego di soobu ci yoon yu wuute di dox ay distance yu gudd ngir lan ngir wuti ndox tasaaroo googu ñu daan tasaaroo ngir wuti ndox moo tax nag ñu tudde ko shaabaan waaw bu dee ramadan ñu ne summiya ramadan li kasrati ramadi wal xarri alladi soodafahum xilaala bu dee weeru koor
lu tax ñu tuddee ko ramadan ci arab benn bis mas naay wax ramadan am ku may reetaan ndax xam nga ci tubaab ñoom dañ naan ramadan le mois béni du ramadan bu ko defee ki jàng tubaab rek te jàngul dara ci arab day jàpp ne ramadan baatu tubaab la moowu français la alors que moowu arabe la français yi ak yeneen tubaab yi ñoo ko jël ci arabe daal di koy yóbbu ki seen làkk waaw fexe ba latiniser ko ñenn ñi franciser ko waaw kii tuxal ko ci français kii tuxal ko ci espagnol kii tuxal ko ci anglais ainsi de suite waa ji ni ma waaw ramadan loolu du français ma ne ko déedéet ci arabe la cosaanoo arabe da koy tuddee ramadan comme am na yenn son yoo xam ne ci prononciation phonétique bu arabe amul ci kalaamay tubaab yi ñu ne ramadan rek waaw waaye kon li tax ñu tuddee ko ramadan mooy dañ ci daan jànkoonteeg tàngaay wu tar ar ramad mooy tàngaay dañ ci daan jànkoonteeg tàngaay wu tar wala xëy na am na ci at moo xam ne dañ ci doon jànkoonteeg tàngaay wu tar ñu daal di koy far tudde ramadan muy weeru tàngaay wi waaw lu mel noonu itam moo xew ci shawwal bi nga xam ne moom la arab yi tudde weeru korite shawwal fu mu jóge ñu ne fa huwa maxuudun min ash-shawli bi maana al irtifaa wa minhu daau lmushalla wala yazaalu sukkaanu bacdi albilaadi ila alyawmi yacnuuna biha dalik fa yaquluuna shaalaha ay rafacaha kon baatu shawwal bi firi weeru korite mi ngi jóge ci shawlu ashawlu bi firi al irtifaa mooy yëkkatiku boo xoolee ci alphabet arabe boo agsee ci allah at-taa allah boobu dafa niroog ad-daad ndax ad-daad day am tomb day am point ci kaw allahu itam day am point ci kaw waaye lu leen wutale bu dee allahu am na lu mel ne alif lu ñu teg ca kaw loolu moo koy différencier ak ad-daadu ndax ad-daadu amul loolu di mel ne alif te tegu ci kaw allahu moo tax arab yi di ko tudde allahul mushalla maanaam mooy zoo li ko wutalee doot mooy doot amul alif ca kaw te allah am na lu mel ne alif ca kaw nga daal di xool mushalla boobu ak shawwal ay mbokk lañ waaw mu mel na ñu bari ci réewu arab yi noonu lañ koy tuddee ba léegi waaw ñu bari ci réewu arab yi buñ nee ashawal rek wala ashawal rek seen xel dem ci ashawlu bi firi yëkkatiku waaw léeg-léeg ñu ne shaalaha luñ cey jublu mooy rafaaha muy yëkkati na ko waaw léegi weeru korite shawwal googu ñu ko tuddee te saa yoo waxee baatu shawwal sa xel dem ci yëkkatiku waaw lan moo jootale korite weeru korite ak yëkkatiku weeru korite lan moo ko jotale ak yëkkatiku ban rapport ban liaison la am ak yëkkatiku loolu de mbokk yi ñaari wax am na ci waaw li tax weeru korite biñ koy wutal tur ñu jël baat boo xam ne day tekki ak yëkkatiku weeru korite moom lu mu jotee ak yëkkatiku ñaari wax am na ci wax bu njëkk bi dañuy wax ne anna thimaara wa zuruuca jaffat fiihi
fal xayru fiihi yartafia. waaw nee nañ weeru korite da doon moment boo xam ne meññeef yi day ñor, dañu récolter fruits yi ak légumes yi ak céréales yi weer ko ba mu wow ba commencé nag xëy na di ko jaay, su ko defee nag seeni gain li ñu gañe ci xaalis, seeni gain seeni revenu li ñu gañe ci xaalis commencé yokk, ñu commencé am koom-koom, poche yi def dara. kon day mel ne weeru koom-koom la daan doon. yëkkatiku googu am yi daan yëkkatiku ci weeru korite ngir ne mbay mi ñor na bañ commencé koo jaay, activité économique bi commencé di dox, looloo tax ñu jël baat buy firi ak yëkkatiku muy sawaal ñu tuddee ko weeru korite ngir di ca dàkkental la muy tombeel contexte bi li muy tombeel muy lan xéewal yuy yëkkatiku, koom-koom muy yëkkatiku, revenu wala gain buy yëkkatiku. kooku benn thèse la ci ñi nga xam ne ñooy layal rapport bi nga xam ne korite am na ko akuk yëkkatiku. ñaareel bi mooy am nañu ne anna naaqata tamtaniu anil bairi fala tadauhu yatauha fa yuqaalu shaalatin naaqa. am nañu ne déedéet, li ko waral mooy buñ masaana toll ci weeru korite gëléem bu jigéen bi day daw gëléem bu góor bi, maanaam bu gëléem bu góor bi soxlaa sëyëg gëléem bu jigéen bi bëgg a am ak moom rapport, gëléem bu jigéen bi day refuser, day bañ commencé mel ne luy tëb wala mu koy wéq. tëb googu muy tëb moom gëléem bu jigéen bi ngir bañ gëléem bu góor bi joteeg moom, loolu day mel ne ak yëkkatiku la. bu ko defee nag geste boobu mu daan def di tëb wala mouvement boobu mu daan def di tëb moom gëléem bu jigéen bi ngir bañ gëléem bu jigéen bi sëy ak moom wala mu séq ak moom rapport, day mel ne yëkkatiku la, day yëkkatiku. moo tax ñu daan wax shaalatin naaqatu. kon ñu ne kon weeru sawaal li tax ñu jël baat boo xam ne day firi ak yëkkatiku ñu tuddee ko moom weeru sawaal di weeru korite, li tax ñu indi yëkkatiku ga mooy gëléem bu jigéen bi bu ko gëléem bu góor bi soxlaa ci weeru korite ngir bëgg a sëy ak moom, ngir bëgg a am ak moom rapport, day bañ. ni muy manifesté ne bañ na mooy day yëkkatiku mel na luy tëb wala di baji. am nañu wax yooyu, waaye mbokk yi yooyu soxaluñu, moo tax duñu ci attardé wu, duñ ci jël temps bu bëree bëri. am na leneen lu gën a nekk priorité ñu dugg ci, muy lan ngëneeli woor weeru wala ngëneeli sawaal rek, ngëneeli weeru sawaal. mbokk yi weeru sawaal bu ñuy waxtaane ay ngëneelam ñu bëree bëri dinañu gën a sawaraat, dinañu gën a takkaat ay laxasaay góorgóorlu ci weeru sawaal ci ay jaamu yàlla ak i topp. waaw ndax weeru sawaal weer wu ami ngëneel la, weer wu ami mérite la. bokk na ci ay ngëneelam rek mooy weeru gunge. bokk na ci ngëneeli weeru korite mooy weer wi nga xam ne ci lañuy gunge weeru koor. ku mel ne al imaamul Munaawi dafa wax lu am solo, mu ne xussa sawaal li annahu zamanun yastad'i raghba fiihi ila taam. waaw xussa sawaal li annahu zamanun yastad'i raghbata fiihi ila taam li wuquu'ihi aqiba as-sawmi fa as-sawmu xiina idin ashaqqu wa thawaabuhu akthar. waaw imaam Munaawi nee na sawaal day li tax ñu tànn ko jagleel ko gunge koor, maanaam bañ ñuy joxañ di ñu sant ñu gunge koor, li tax ñu bàyyi fi weeru digg wi, bàyyi fi weeru tabaski,
waaye ñu tànn weeru shawaal wi nga xam ne moo sës rikk ci weeru korite ci weeru koor nga xam ne bu koor jeexee rek weeru korite mooy ñëw ñu tànn weer woowu ne nañ ci gunge koor dafa nekk weer woo xam ne ci la nit ñi di gën a am xemmemteef ci lekk ci la nit ñi di gën a am envie ci lekk ndax lan day fekk ngay soog a jóge ci weeru koor gi nga xam ne dañ la ci doon tere lekk ak naan ci bëccëg gi ngay soog a commencé waat lekk ak naan ci bëccëg mu doon lu bees ci yow xam nga su fekkee da nga toogoon pendant 1 mois ferme yoo xam ne daawoo lekk daawoo naan ci bëccëg gi weer wi jeex weer wa ca topp directement ngay soog a amaat sañ-sañu lekk ak naan bëccëg nekk lu bees ci yow ñu ne la boo ko defee benn fan wala ñaar rek bàyyiwaat ko nga woor mbokk yi ki tàmmoon lekk ak naan tuuti ci weeru korite mu nekk lu bees ci moom mu def ko 2 fan 3 gën jaa bari juróom rek duggaat ci woor dëgg-dëgg la koy dugal ci woor jaayante dëgg lay laaj not bakkan dëgg lay laaj ginnaaw nag kiy gunge laata muy gunge jaayante na not na bakkanam xeex na ak bànneex moo tax ñu ne dëgg-dëgg bu weeru koor jàllee day woor shawaal muy kooru gunge juróom-benni fan yooyu bokk na ci weer yi gën a bari tuyaaba bokk na ci weer yi gën a bari ak payoor fa yàlla bokk na ci weer yi gën a bari neexal ca yàlla ay ku xamoon xéewale ca yàlla di dencal ki woor ci ay aljannaak ci noflaay ak ca ngërëm ak teraanga kon day dana gën a góorgóorlu ci kooru gunge googu muy juróom-benn fan yi ñuy toftal ci ginnaaw bu weeru koor jàllee mbokk yi bokk na ci ngëneeli weeru korite mooy ubbi weeri aj yi bu ngeen di seetlu 3 la ba 4 weeri aj yi 4 la te mooy shawaal ak dul qiada wala dul qaada ak dul xijja kon mbokk yi weeri aj yi 3 la sax 3 la shawaal dul qaada dul xijja mbokk yi shawaal mooy weeru korite dul qaada mooy weeru diggu tabaski mooy weer wi topp ci weeru korite kooku mooy dul qaada wala dul qiada dul xajja wala dul xijja mooy weeru tabaski 3 weer yu sësaloo yooyu ñooy weeri aj yi weeru korite weeru diggu tabaski ak weeru tabaski ci boppam fukki fani weeri tabaski ñooy weeri aj yi mbokk yi kon weeru korite mooy weer wi ubbi weeri aj yi weer wi njëkk ci weeri aj yi loolu rekk doy na ngëneel ba tax na fim ne daganul ci kenn muy armal goo xam ne da cay yéene armaluk aj armal goo xam ne aj la cay jubloo yéene muy armal gu mel noonu ci waneen weer bu bokkut ak 3 weer yi ndax yàlla moo ne alxajju ashhurum maalumaat yàlla nee na aj du nit ki mooy tànnal boppam weer wu ko neex mu def ko ca waaye daa am ay weer yu ma tànn weer yu ma seppi berleen nii ne weer yi dong ci lañ mën a aje weer yi dong mooy weeri aj yi ashhurum maalumaat te mooy ni ko ibnu umar waxe radiyallahu taala anhuma ashhurul hajji shawwal wa dul qaada wa ashrum min dil hijja abdullah ibnu umar radiyallahu anhuma nee na weeri aj yi de 3 weer la yoo xam ne yàlla tànn na leen ber leen tege leen ne 3 weer yi ñooy weeri aj yi yeneen weer yu dul 3 weer yi bokkul ci weeri aj yi xanaa kon weeri umra lay mën a doon ñu ne ko 3 weeri aj yi mooy yéen mu ne xanaa
weeru korite muy benn. ñaareel ba mooy weeru diggu tabaski te mooy weer wi topp ci korite. ñetteel bi mooy fukki fan ci weeru tabaski muy weer wi topp ci diggu tabaski. ñetti weer yi ñooy weeru aji: weeru korite, weeri diggu tabaski ak weeru tabaski. mbokk yi, bokk na ci ngëneeli weeru korite ci la bés bu màgg bi di amee muy bésu korite, bésu iidul fitr. mu nekk bésu bernde, nekk bésu xéewal, nekk itam bésu teraanga. ndax mbokk yi, doy na rekk teraanga bésu korite ci la jullit ñi di génne azakay muddum koor wala boog azakay muurum koor, ndax kenn ku ne ak nam ko tàmm di waxee. kon bésu teraanga boobu muy bésu korite ci weeru korite lay amee muy weeru shawaal, bésu iidul fitr, muy bés bi nga xam ne ci la jullit ñi di génne seen azakay muddum koor. ñi am génne jox ko ñi seen loxo jotul seen gannaaw. waaw, balaa kenn julli ji rek bu ko mënee day génne azakay muddum koor. nga xam ne bés la boo xam ne moom bésu korite yàlla da ciy séddale teraanga ju yaatu, teraanga ju daj kàpp, teraanga joo xam ne du bàyyi kenn. ndax su fekkee ñiy liggéey te liggéey ba koom-koom mu yaatu wala mu tane di ca génne, ñooña seen liggéey may na leen teraanga boo xam ne dinañ ci mën a xotti, dinañ ci mën a génne dépense, danañ ci mën a jënd ab gàtt wala aw nag wala gëléem wala ginaar. bu dee ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoom itam duñu umpale teraanga ja, ndax lan ñi seen loxo jot seen ginnaaw danañ génne dara ca la leen yàlla baaxe ñu dimbulee ko ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. lu jara bàyyi xel la. kon teraanga ju yaatu la. loolay tax bésu korite nekk bésu mbégte, bésu contentement. waaw, mbégte moo xam ne ñi am ak ñi ñàkk ñépp a koy yëg. ñi am seen am ci la ñuy sukkandiku ba mën a bégal seen bopp, bégal seen njaboot. ñi ñàkk itam ndimbal li leen ñi am di baaxe ci azakay murum koor bi ci la ñuy sukkandiku ba mën a bégal seen bopp, teral seeni njaboot. waaw, mbokk yi, juróom benni fan yi ñuy woor ci weeru korite ngir gunge ko koor lu am cëslaay la, lu am teguwaay la, lu am dalil la, muy argument bu leer nàññ ci sunna. yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ciy soññ, di ñu ci ñaax, di ñu encouragé ci jullit bu ko man bu weeru koor jàllee na tànn juróom benni fan ci weeru korite mu woor ko ngir jublu ci gunge weeru koor. kooku mbokk yi, xadiis bu wér a wér rod na ci ca saxiixu muslim te mooy xadiisu abu ayyub al ansaari radiyallahu taala anhu. mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man sooma ramadan thumma atba'ahu sittan min shawwal kaana ka siyaami dahr. waaw, abu ayyub radiyallahu taala anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku yàlla may kàttanu yaram, daluk xel, may ko man-man, wérgu yaram, wérug xel, képp ku yàlla may loolu, amul benn ngànt, mu woor weeru koor ba weer wi mat. ginnaaw ba weeru koor matee mu tànn juróom benni fan ci weeru korite mu woor ko ngir jublu ci gunge weeru koor, kooku dey am na tuyaabay ku woor at mi yépp. waaw, ki yàlla may mu woor weeru koor ba weeru koor gi mat sëkk, ratewu ci benn bés, dogu ci benn bés, ginnaaw ba weeru koor jàllee mu tànn juróom benni fan ci weeru korite mu woor ko jublu
jublu ci lan jublu ci gunge weeru koor am na tuyaabay ku woor at bi yépp kon mbokk yi loolu xadiis bu leer nàññi la am na beneen xadiis boo xam ne imaam Ahmad moo ko solo ca musnadam ba ak ibnu maaja ñu jële ko ci Sawbaan radiyallahu anhu nekk mawla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mbaay yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man sooma 6 ayaamin ba'da al-fitri kaana tamaama sanati naam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki yàlla baaxe mu woor weeru koor ba weeru koor mat dogu ci dara wala boog bu cay dog kon ngànt la comme ngànti jigéen yeeg ngànti feebar yeeg woyafal gi ñuy woyafal ci tukkeeg yooyu te xëy na bu weeru koor jàllee fas yéene nga koo fay en tout cas daal ki woor weeru koor ba weeru koor mat ginnaaw ba weeru koor wa matee mu tànn juróom-benni fan ci weeru shawwaal muy weeru korite mu woor ko ngir jublu ci ngir yéene ci gunge koor am na tuyaabay ku woor at mi yépp mbokk yi loolu bu ñu koy décortiquer di ko faram-fàcce dañuy sukkandiku ci aaya boobu yàlla subhanahu wa ta'ala di wax ne man jaa bil xasana falahu ashru amthaliha ma nga ca suuratul an'am aaya 160 muy aaya téeméer ak juróom-benn fukk bu ma juumul waaw léegi woor weeru koor ba noppi toftal ci woor juróom-benni fan ci weeru korite ngir jublu ci gunge weeru koor nan la mën a taxawe taxawaayu woor at bi yépp loola lu jara leeral la loolu ngir mu leer suñu bopp dañ koy laaj ku mel ne al imaam an-Nawawi rahimahullah al imaam an-Nawawi rahimahullah am na lum ñu leeral loo xam ne da koo nangoo da koo tibbe ci yeneeni boroomi xam-xam da koo jële ci yeneen boroomi xam-xam te mooy li mu wax ne qaala al ulama wa innama kaana ka siyaami dahr li anna al xasanata bi ashri amthaliha fa ramadaanu bi ashrati ashhur wa sittatu bi shahrayn waaw imaam Nawawi rahimahullah nee na boroom xam-xam yi nee nañu li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku woor weeru koor ba weeru koor mat mu tànn juróom-benni fan ci weeru korite mu woor ko ngir jublu ci gunge weeru koor loolu ni muy taxawee taxawaayu woor at bi yépp boo ko bëggee xam da ngay def calcul bi nag daa am loo koy laytaaye li nga koy laytaaye mooy aaya bi yàlla wax ne man jaa bil xasanati falahu ashru amthaliha yàlla nee na ku may defal lu baax duma la fay lu tolloog la ngay def de dama lay fay lu ëpp la ngay def duma la fay benn bu baax bu ne benn tuyaaba yàlla du fayee noonu yàlla ëpp na loolu waaye sooy liggéeyal yàlla ci lu baax benn boo def da koy ful ba muy fukk mu fay la ko gisoo de benn boo def da koy multiplier par 10 da koy ful ba muy fukk mu fay la ko te sax am nañu ne fukk yooyu ndoorte la point de départ la rek mais du terminus mën naa ëpp sax fukk waaye nañ yem ci fukk yi rek ngir liñ bëgg a leeral mu leer waaw ginnaaw yàlla boo koy liggéeyal ci lu baax benn boo def rek mu fay la ko fukk mu fulal la ko ba muy fukk multiplier ko par 10 koor lum doon weer ñaata la 30 jours waaw su fekkee benn fan boo woor yàlla fay la ko tuyaabay fukki fan ba fanweeri fan yi mat léegi defal nooy def danga naan 10 fois 30 weeru koor gi fanweeri fan yi benn bu nekk fukk la kon nga daan ne 10 fois 30 boo nee 10 fois 30 lu mu lay jox
dalay jox 300 waaw 10 fois 30 wala 30 fois 10 égale 300 te xoolal année bi 360 jours la année bi 360 jours la muy ñetti téeméeri fan ak juróom-benn fukk mooy at mi 360 jours léegi nag xoolal bi nga jëlee weeru koor gi fanweeri fan yi benn fan boo woor yàlla ful ko ba muy 10 ba fanweer yi mat nga ne 10 fois 30 mu jox la 300 kon bi nga wooree weeru koor rek am nga tuyaabay ku woor 300 jours am nga tuyaabay ku woor 300 jours waaw léegi nooy def ba am 60 yi nag 60 yi koy mottali ñëwal ci ci wooru gunge gi muy juróom-benni fan yi ngay woor ci korite gi wooru gunge gi juróom-benni fan yi ngay woor ci korite gi juróom-benn mooy 6 waaw léegi 6 jours yooyu bu dee chaque jour yàlla dala koy defal mu 10 bis bu nekk yàlla fay la ci fukki tuyaaba nooy def da nga naan 10 fois 6 égale 60 nga plus ko ca 300 ya woon ca koor ga lu muy doon 360 jours jeex na daal su ko defee nag ku yàlla baaxee bi mu nekkee mu kallaf ba ni mu génnee àdduna mustarate woor weeru koor mustarate juróom-benni fan yi gunge yi ci weeru korite kooku day mel ne àddunaam si yépp da koo woor loolu lu jar a bàyyi xel la waaw ndeysaan bu ko defee nag mbokk yi mel na ni loolu leer na moo tax am na yeneen boroom xam-xam sax yoo xam ne ñoom niñ ko expliqué comme imaam Nawawi lam tibbee ci boroom xam-xam yi dane qaala al ulama wa innama kaana ka siyaami dahri li anna al xasanata bi ashri amthaliha fa ramadanu bi ashrati ashhur wa sittatu bi shahrayni imaam Nawawi nee na liy wane ne ku woor weeru koor ba weeru koor jeex mu tànn juróom-benn fan ci weeru korite gi mu woor ko jublu ci gunge weeru koor day mel ne ku woor at bi yépp nee na moom ni mu koy leerale mooy comme li boroom xam-xam yi wax boroom xam-xam yi dañ ne ginnaaw su fekkee benn bu baax boo def yàlla da koy ful ba muy fukk kon weeru koor ku ko woor day mel ne woor na fukki weer waaw weeru koor ku ko woor ba fanweeri fan yi mat su fekkee fanweeri fan yi muy 30 jours yi fan bu ci nekk dañ koy calculer fukki tuyaaba fukki fan kon day mel ne ku woor weeru koor am na tuyaabay ku woor fukki weer muy 10 mois waaye boo ci toftalee nag juróom-benni fan yi ngay gungee koor gi di ko woor ci weeru korite su fekkee itam juróom-benni fan yi fan bu ci nekk dañu koy multiplier par 10 ful ko ba muy fukk kon bu juróom-benni fan yi matee day mel ne am nga tuyaabay ku woor ñaari weer yi nag nga xam ne mooy ñaari weeri gunge yi tuyaabay ñaari weeri gunge yi ak tuyaabay fukki weer yooyu nga xam ne bu ñu fulee weeru koor gi ci lay soog a mat fukki weer yooyu boo nee 10 plus 2 mu jox la 12 mois am nañu ko leerale noonu mbokk yi ñu ñëw ci tuyaabay woor juróom-benni fan ci weeru korite ku mel ne alxaafid ibnu rajab rahimahullah nee na inna siyaama 6 ayaamin min shawwal ba'da ramadan yustakmalu biha ajra siyaami dahri moom itam daa mel ne wat ci watit la rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon loolu la confirmé nee na daal képp koo xam ne yàlla may na ko mu woor weeru koor ba weeru koor jàll mu tànn juróom-benni fan ci weeru korite mu woor ko ngir jublu ci gunge weeru koor mel na ne woor na at mi yépp ba léegi bu ngeen di xool kooru gunge ak kooru Shaabaan xam ngeen ne weer yi jiitu weeru koor weer wi ci gën a jege koor nga xam ne bu jeexee rek koor a ciy tege mooy baraxlu te mooy Shaabaan weer yi topp ci weeru koor weer yi ñëw après weeru koor weer wi ci gën a jege koor nga xam ne bu koor jàllee moo ciy tege mooy weeru korite bu ko defee nag soo gisee ñu sopp lool ku woor ci baraxlu
sopp lool ku woor ci sowaal day mel ne gàttandu la ak gunge. waaw woor gi ngay woor ci baraxlu rawatina ca xaaj bu njëkk ba muy ca fukki fan ak juróom yu njëkk ya day mel na mooy taxawaayu gàttandu koor. woor gi ngay woor ci korite muy juróom benni fan yi gunge yi day taxawaayu gunge koor. waaw te itam day nuróog julli farata yi nga xam ne day am naafila jiital ak naafila toftal. waaw day mel ne naafila yooyu nga xam ne moom ngay jiital ci julli farata yi ak di ko toftal ci julli farata yi am toftal. waaw xam nga ci misaal da ngay gis ne tisbaar bala ñu koy julli léeg-léeg nga gis waa ji jiital naafila mën naa doon ñaari ràkka wala ñeenti ràkka, ñaari ràkka sëlmal wala ñeenti ràkka yoo xam ne da ngay julli ñaar sëlmal julli waa yeneen ñaar sëlmal. boo jullee tisbaar ba noppi nga daal di toftal muy lan ginnaaw tisbaar gi après tisbaar nga daal di julliwaat naafila muy bu la neexee ñaar sëlmal bu la neexee ñeent muy ñaar sëlmal julliwaat yeneen ñaar sëlmal. waaw lu jiitu tàkkusaan itam da ngay def lu mel noonu avant tàkkusaan ñaari ràkk ngay jiital wala ñeenti ràkka ñaar sëlmal yam ca wala nga julli ñeenti ñaar sëlmal yeneen ñaar sëlmal. ginnaaw tàkkusaan itam amul naafila ba mu jeex daal. mbokk yi lan lañ jublu ci naafila yooyu ñuy jiital wala ñu koy toftal ci farata yi. naafila yooyu ñuy julli avant jullik farata wala après jullik farata luñ ci jublu mooy jullik farata gi moom lañ soxla de waaye doomu aadama ci matadeem dafa munta assuré ne dafa amul lu ko wóor ci ne jullik farata gi mat na sëkk. looloo tax ñu naan la naafilaal avant jullik farata gi wala après jullik farata gi wala avant ak après jullik farata gi ngir lan lu nar a manqué ci jullik farata gi naafila yi mottali ko. matadik doomu aadama la ñuy sóoraale. nit ki noonu boo gisee ñu ne la weeru baraxlu wi jiitu weeru koor soo mënee woor ci fukki fan ak juróom yu njëkk yi loo ci man rek li mu fan yoo ci man nombre de jours yoo àttan woor ko ci woor ko ngir jublu ci gàttandu weeru koor. waaye itam soo wooree weeru koor ba weeru koor mat ci weeru korite gi nang ci tànn juróom benni fan nga woor ko ngir jublu ci gunge weeru koor. liñ ci jublu mooy weeru koor gi jaam bi dafa matadi ndax liñ ci soxla lépp matal na ko ndax li woor laaj lépp ndax matal na ko loola kat wóorut. moo tax ñu ne la kon gàttandul gungeel del def ay woori gàtt nga ngir lan ngir lu nar a manqué ci weeru koor ak farata gi ñu tibb ci gàttandu yi ak gunge yi mottilee ko loola lu jar a bàyyi xel la mbokk yi. waaw kon ni nga xam ne kon julli farata yi dafa am julli farata yoo xam ne dangay jiital naafila soog koo julli boo ko jullee ba noppi nga tofal ca naafila kon day mel ne noonu la weeru koor amee jiital naafila noonu la amee tofal naafila. jiital naafila mooy kooru gàtt nga kooru naafila gi nga koy gàttandoo ci weeru baraxlu muy Shaabaan wa ak la gunge gi wala tofal naafila gi mooy juróom benni fan yi nga koy gunge ci weeru korite kooku mooy naafila tofal ci koor. loolu lu jar a bàyyi xel la. mbokk yi bokk na ci ngëneeli kooru gunge googu màndarga lay doon muy wane ne sa wooru Ramadan bi yàlla nangu na ko. waaw li tax gunge am solo mooy buñ gisee ma sàmba di gunge wala ma demba di gunge wala daba wala xadi wala xujja muy gunge koor dañ ci mën a sukkandiku xam ne ma sàmba mii wala ma demba mii wala daba mii wala xujja mii di gunge weeru koor kat dëgg-dëgg kooram gi nga xam ne moom la doon woor ca Ramadan bi yàlla nangu na ko waaw ndax dañ ne fa inna allaha taala
ida taqabbala amala abdin waffaqahu li amalin salihin baada. nee nañ bokk na ci màndarga mi ñuy xamee ne màndarga mi ñuy sukkandikoo ba mën a xam ne jaam bii jëmm ji lu baax lii mu doon def yàlla nangu na ko su ko defee ba noppi yàlla da koy xiir ci ay jëfi yiw. jaam bi su defee jëfu farata jaam bi su jëfee jëfi farata liy wane ne farata bii mu doon jëf yàlla nangu na ko ginnaaw ba farata ja jàllee yàlla da koy xiir ci lu baax. kon ki woor weeru koor ba weeru koor jeex ñu gis mu tànn juróom benni fan ci weeru korite di ca gunge weeru koor gunge googu muy gunge dañ ci sukkandiku ba mën a wax ne moom mii di gunge kat yàlla nangu na weeru yàlla nangu na woor gi mu doon woor ci kooru Ramadan bi. moo tax kon def lu baax ba noppi di ca toftalaat ay bàkkaar lu wóoradi la. kon saa yoo génnee ci farata rek góorgóorlul ci lu dox ci diggante farata bi ak moroomu farataam nga ciy def lu baax. diggante julli ak moroom ma dee ci def lu baax loolu mooy wane ne kat julli gi nangu nañ ko. diggante suba ak tisbaar diggante tisbaar ak tàkkusaan diggante tàkkusaan ak timis diggante timis ak géewe diggante géewe ak suba dee ci def lu baax. diggante julli gu ne ak moroom ma buñ bëggee xam ne julli gee jiitu yàlla nangu na ko digganteem ak julli ga cay topp danga ciy def lu baax. koor ren gii soo bëggee xam ne yàlla nangu na ko soo bëggee wane ne sa koorug ren gii yàlla nangu na ko diggante koorug ren ba koorug déwén danga ciy def lu baax. soo bëggee wane ne aj màkka gii nga aj màkka yàlla nangu na ko diggante fi nga aje màkka ba keroog ngay ajaat wala ba keroog ngay génn àdduna dee fi def lu baax. waaye julli ba noppi wala nga woor ba noppi wala nga aj màkka ba noppi te yaa fi dàq jëw yaa fi dàq wax la ca ginnaaw dëgg yaa fi dàq rambaaj yaa fi dàq jaxase ay xarit ñuy xuloo dàq fee tas ay sëy dàq fee yàqu mbokk dàq fee àtte ñàkkal nit di ko xañ ab liggéeyam dàq fee liggéey nit ngir mu feebar wala mu tàggali ko ak sagoom wala mu faatu. dëgg-dëgg yow sa julli ga nanguwut sa koor ga yàlla nanguwu ko sa aj màkk ga yàlla nanguwu ko. kon boo defee farata misaal mi lay wan ne farata bii nga def yàlla nangu na ko la ko dale ci bi nga jógee ci farata ja ba keroog ngay duggaat ci jeneen farata ju ni mel doo fa def naka sudul noona. kon nag ki yàlla baaxe mu génn ci faratay woor weeru koor jàll rek weeru korite ñëw ñu gis ko muy woor juróom benni fan loola kat misaal la mu yàlla di wane ne moom mii di woor juróom benni fan yii di gunge weeru koor woor gi mu doon woor ci koor gi yàlla nangu na ko. lu jar a bàyyi xel la. mbokk yi woor weeru koor itam day waral yàlla jéggal la sa bàkkaar yi nga defoon yépp. waaw day waral yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. bu ko defee nag kon soo ci toftalee wooru gunge njéggal ga day gën a yaatu rek day gën a yaatu njéggal ga day gën a yaatu. waaw beneen bi itam mooy ñi wooroon weeru koor ba weeru koor mat ci jouru korite bi bésu korite gi ci la leen yàlla di jox seeni diplôme muy diplôme ragal yàlla waxtaane woon nañ ko. bu ko defee nag gunge googu ngay gunge weeru koor muy juróom benni fan yooyu day mel ne danga ci sant yàlla ci jox gim la jox diplôme ragal yàlla ci korite gi nga ne yàlla day wax dëgg yàlla teral na ma kon dinaa ko wan ne ku gore laa dinaa ko wan ne yëg naa teraanga jim ma defal dinaa ko wan ne daal man kuy denc njekki laa waaye duma kuy suul jëf nga daal di koy wooral nag juróom benni fan yooyu. kon ndeke kooru gunge juróom benni fan yooyu jaam bi da ciy wane ne mi ngi sant yàlla ci diplôme ragal yàlla bi mu ko jox lijaasa boobu mu ko joxoon ci suuru korite gi. kon lii lu am solo la. mbokk yi ñu leeral ay masala yoo xam ne day aju ci kooru gunge masala yoo xam ne léeg-léeg buñ ko leeralul
mën naa indi ay lënt ñu bari mën nañ ciy juum bay foog lu nekkul ak yooyu ñu ne nañ ci indi ay leeral bokk na ci am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne juróom-benni fan yi ñuy woor ci weeru korite di gunge koor gi saa yoo ko defee ci at mii rek dañ lay forcer ne la at mu jotati danga ko war a def force lu ko mooy at ma ko jiitu du baax am na ñoo xam ne loolu lañ yaakaar am na ñoo xam ne fi mu ne ñemewuñoo gunge koor bu koor gi jàllee ñu ne leen am na lu des de ñu ne lan la ñu ne leen moo ne day weeru korite taamu nañ ci sàkku na ci ku ko man nga woor juróom-benni fan ngir gunge weeru koor gi jàll ñu ne du ci dal ala mukk du ci dal ndax dafa nekk loo xam ne saa yoo ko sumbee danga koy eggale mooy lan at moo ko woorati rek da ciy jaare nekk force ci yow at mu dikkati danga ko war a woor mbokk yi loolu képp kuy wax loolu loola waxi boppam la xalaatu boppam la waaye yàlla waxu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko waaw kon daal kooru gunge du farata du force ku man def la ku mënul bàyyil donte ne ku ko man def gaa gën ku man def ku mënul bàyyil waaye nag ku ko man nga def ko moo gën waaye amul fenn fu ñu waxee ne at moo gungee rek gunge day nekk ci yow force ca maneen at ma loola kenn waxu ko fenn kon bu la neexee daaw gunge woon nga juróom-benni fan ci weeru korite ren munoo ko nga bàyyi te doo ci am benn bàkkaar bu la neexee itam ren boo ko manee nga gunge woor juróom-benni fan gunge ko koor gi ci weeru korite déwén soo ko munul boo ko deful benn bàkkaar du la ci fekk kon defe naa loolu moom leer na beneen bi mooy waaw ci jan jamono ci weer wi ci ban moment ci weer wi lañ war a gunge korite ci ban jamono ci weeru korite wala ban moment ci weeru korite lañ war a gunge koor gi ndax commencement wu weeru korite gi lay doon wala digg bi wala fin bi njeexintal gi fan lañ war a gunge mbokk yi daal fi ñu war a gunge diggante bu yaatu la boo xam ne yaay tànn fu la neex yaay tànn num la arrangé nu mu gën a jàppandee ci yow muy lan buñ koritee ba ca ëllëg sa ba weeru koritee jeex foo ci mën a gunge baax na defe naa leer na de xam nga bisu korite moom kenn du ci woor waaye kon buñ koritee ba ca suba ga muy ñaareelu fan ci weeru korite ba keroog weeru koritee jeex foo ci mën a gunge rek baax na waaw moo xam dañuy korite ba ca suba ga rek nga daal di commencé gunge wala dañuy korite ba mu am juróom-benni fan nga soog a commencé wala dañuy korite ba mu am fukki fan wala ba mu am ñaar fukki fan wala ba mu am ñaar fukki fan ak ñaar yaay xool daal foo ko ci mën a rek nga commencé gunge itam waxuñ ne force danga koy toftale da ngay sësale juróom-benni fan yi déedéet bu la neexee nga sësale juróom-benni fan yi bu la neexee nga tàqale leen nga xàjjale leen bu la neexee juróom-benni fan yi nga woor benn fan jëllal benn fan wooraat benn fan jëllal benn fan wala nga woor benn fan jëllal ñetti fan wooraat beneen fan jëllal ñaari fan bu la neexee nag nga woorandoo yépp mu sësaloo loo ci def baax na moom daal na juróom-benn yi mat rek mu sësaloo ak mu ñàkk sësaloo du ci dara donte nag sësaloo bi moo gën ndax lu baax dañ ciy gaaw donte itam ci biir weeru korite foo ci mën a gunge baax na ci commencement beeg digg beeg fin bi waaye boo ko mënee def ci commencement bi itam day gën a baax rek ngir lan lu baax dañ koy gaawe ndax xamoo ba xam feebare ngi ñëw wala faatoo ngi ñëw wala yeneeni gàllankoor a ngi ñëw ndax yàlla moo ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi as-samaa'i wal ard uiddat lilladina aamanu billahi wa rusulihi dalika fadlullahi yutihi man yashaa wallahu dul fadlil azim ma nga ca suuratul Hadiid aaya 21 muy aaya 21 lu baax dañ koy gaawe
looloo tax nag soo ko mënee teel a def moom gunge gi buñ koritee ba ci suba ga rek nga commencé day gën a baax boo sësalee juróom-benni fan yi ak boo ko tàqalee lépp baax na waaye boo ko mënee sësale kay ci la lu baax li di gën a gaaw am déet waaw mbokk yi baneen bi mooy ñu bari dañoo jàpp ne boo commencé gunge sañoo tàqale fan yi sañoo xàjjale fan yi moom daal juróom-benni fan yi danga ko war a sësale loola itam ku ko foog moo ko foog rek waaye yàlla tegu ko kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ko kenn waaw am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp dañoo jàpp ne moom juróom-benni fan yooyu nga xam ne moom la ñuy woor ci korite ngir jublu ci gunge koor boo ko xasee ba commencé rek dañ naan la yaa koy sombi yaa koy naan na jeex rek li fekk jeexul doo bàyyi boo feebaroon sax da ngay forcer boo amoon ngànt da ngay forcer déedéet loolu moom wax dëgg yàlla tegu ko kenn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ko kenn ndax wax dëgg yàlla kooru gunge du farata du force kooru coobarewu la rek dalay neex nga def mu neex la nga bàyyi donte nag ku ko man def ga moo gën a baax bàyyi ga moo ëpp tuyaaba bàyyi ga kooru coobarewu waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam libéré nañu dafa wax ne as-saa'imu al-mutatawwi' amiru nafsi in shaa sooma wa in shaa aftar as-saa'imu al-mutatawwi' amiru nafsi in shaa sooma wa in shaa aftar kooku at-Tirmidi moo ko solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ne kiy woor wooruk coobarewu muy woor goo xam ne du farata nee na kooku kay moom boppam mooy kilifa ak boppam kiy wooruk coobarewu mooy kilifa ak boppam sañ-sañu boppam lay demee kenn tënku ko bu ko neexee mu woor bu ko neexee mu dog kon kooruk coobarewu moom du farata bu la neexee def bu la neexee bàyyi kon nag bu la neexee booy gunge koor ci juróom-benni fan yooyu ñuy woor ci weeru korite jublu ci gunge koor soo koy def bu la neexee nga sësale juróom-benni fan yi woorandoo ko ci benn voyage bu la neexee nag nga tàqale ko ndax lan as-saa'imu al-mutatawwi' amiru nafsihi in shaa sooma wa in shaa aftar kuy wooruk coobarewu woor goo xam ne du farata yaay sa kilifa ak bopp sa sañ-sañu bopp ngay demee bu la neexee woor bu la neexee bañ a woor bu la neexee sësale bu la neexee bañ a sësale kon loolu lu jara bàyyi xel la beneen mbir boo xam ne bu jara leeral la mbokk yu baax yi mooy léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa aada woowoon dafa tàmmoon dafa amoon habitude di woor altineek alxamis muy lundi ak jeudi ak ayyaamul biid muy fan yi weer wi gën a leer muy fukki fan ak ñett wala fukk ak ñeent ak fukk ak juróom fukk ak ñett ak fukk ak ñeent ak fukk ak juróom am na ñu tàmm loolu am na ñu bëgg lu baax ñoo xam ne altine ak alxamis ñu jot dañ koy woor muy lundi ak jeudi ak weer wu ne ñu woor ca ñetti fan muy fukki fan ya ak ñett fukk ak ñeent fukk ak juróom waaw ñooñu léeg-léeg dañoo jàpp ne bu ñuy gunge koor ba tombeek altine jañ tàmmoon di woor wala alxamis jañ tàmmoon di woor duñ ko limaale ca gunge ga wala bu ñuy gunge koor ba tombeek ñetti fan yooyu ñu tàmmoon a woor ci weer wu ne muy fukk ak ñett ak fukk ak ñeent ak fukk ak juróom duñ ko limaale ca gunge ga loola itam ngir indi ci leeral ñiy xalaate noonu dañ naan loolu seen xalaatu bopp la rek dañoo baax te xir rek waaye islaam moom tegu leen loolu ku mel ne al allaama muhammad ibnu salih al uthaymin rahimahullah wax na ko nee na ida ittafaqa an yakuna siyaamu hadihi al ayaami sitta fi yowmi al ithnaini aw al xamis fa innahu yaxsulu lahu al ajr bi niyatihi
ajral ayyaami sitta wa ajral isnayni awil xamiis. waaw nee na ki amoon habitude di woor lundi ak jeudi bu jot muy altine ak alxamis wala mu amoon habitude di woor ñetti fan ci weer wu ne yàlla dogal nag muy gunge di woor juróom-benni fan ci weeru korite juróom-benni fan yooyu tombeek altine wala mu tombeek alxamis nee na altine jooja wala alxamis jooju mu tombeel mën na koo boole ca fanay gunge ya am ci ñaari tuyaaba am ci tuyaabay gunge am ci tuyaabay tàmm gim tàmmoon di woor altine ak alxamis kon loolu leer na waaye ngay gunge fan yi ngay gunge altine tombe ca wala alxamis tombe ca ñu naan la altine ji wala alxamis ji danga koy fayaat du bokk ci gunge gi ndax loo tàmmoon di woor la loola islaam waxu ko déedéet. waaw laaj nañ ko ku mel na Ahmad ibnu Hasan xafidahullah laaj nañ ko waaw mu wax ko ca ay fataawaam am na fatwa bu mu ko waxee boo xam ne ma nga ca site internet am mu ne ki nga xam ne dafa tàmmoon di woor jeudi ak lundi wala lundi ak jeudi muy altine ak alxamis wala mu tàmmoon di woor ñetti fan ci weer wu ne muy fukki fan ak ñett yeeg fukk ak ñeent ak fukk ak juróom ci weer wu ne ayyaamul biid yàlla dogal muy gunge weeru koor muy woor juróom benni fan ci weeru korite ngir jublu ci gunge weeru koor ci biir juróom benni fan yooyu nag alxamis tombe ci muy jeudi wala lundi tombe ci muy altine wala ñetti fan yooyu mu tàmmoon di woor ci weer wu ne muy fukki fan ak ñett yeeg fukk ak ñeent yeeg fukk ak juróom yi tombe ci su boobaa duñ ko wax ne ko altine ak alxamis ji muy lundi ak jeudi ji danga ko daan woor naka jekk wala ñetti fan yii danga ko daan woor naka jekk muy fukk ak ñett yeeg fukk ak ñeent ak fukk ak juróom kon du bokk ca gunge ya déedéet loola kenn du ko wax islaam tegu ko moom daal boo daan woor altine ak alxamis wala nga daan woor weer wu nekk nga woor ca fukki fan léegi sa juróom benni fani gunge ya altine ak alxamis tombe ca wala sa juróom benni fani gunge ya ñetti fan yi nga tàmmoon di woor weer wu nekk muy fukk ak ñett ak fukk ak ñeent ak fukk ak juróom tombe ca bul fay wooral rek maasale di nga ci am ñaar yépp di nga ci am tuyaabay kuy gunge amaale ci tuyaabay altine ja nga tàmmoon a woor ak alxamis ja nga tàmmoon a woor te mu dugg ci sa fani gunge ya wala lan ñetti fan muy fukk ak ñett yaak fukk ak ñeent yaak fukk ak juróom yi nga tàmmoon a woor ci weer wu ne te mu tombeek sa juróom benni fani gunge ya danga am ñaar yépp ba tey ci fataawa yooyu nga xam ne moom la boroom xam-xam bi rotal di Cheikh Ahmad ibnu Hasan nee na ki nga xam ne day woor koor gum mën a doon moo xam koorug fay la wala koorug naafila la ki nga xam ne day woor koor gum mën a doon muy dafa amoon ay bor ci koor gi di ko fay wala muy woorug naafila gum mën a doon yàlla dogal fan yooyu muy fay wala fani koorug naafile yooyu tombeeg ñetti fan yi mu baaxoo woon di woor ci weer wu ne muy fukk ak ñett ya ak fukk ak ñeent ya ak fukk ak juróom ya su boobaa dina am ñaari tuyaaba yépp bu dee da doon fay ba fay ga fani fay ya tombeeg fukk ak ñett ya ak fukk ak ñeent ya ak fukk ak juróom ya am na yoolu fay amaale yoolu naafila googu muy fukk ak ñett yeeg fukk ak ñeent yeeg fukk ak juróom ya niki noonu ki doon naafila geneen naafila moo xam kooru gunge la
wala kooru gàttandu fan ya muy woor ngir jublu ca gunge wala gàttandu wala ganeen naafila gum mën a doon tombeeg ñetti fan yooyu mu baaxoo woon di woor dina am tuyaabay gàttandu ga ak gunge ga wala ganeen naafila gum mën a doon amaale tuyaabay ñetti fan yooyu mu baaxoo woon di woor ci weer wu ne wala boog bu tombeeg sax altine jooju wala alxamis bu dee koorug fay la dana am tuyaabay kuy fay amaale tuyaabay woorug altine jaag alxamis ja bu dee itam ku doon gàttandu wala gunge dana am tuyaabay gàttandu wala tuyaabay gunge amaale itam altine ja ak alxamis ja mbokk yi loolu lu jara bàyyi xel la mbokk yi itam am na loo xam ne yenn ci waaraatekat yi ku ko ciy def rek yaa ngi téengal ci diine te mooy lan am na ñoo xam ne dañuy soññ nit ñi naan leen kuy gunge weeru koor nga gunge ko ci diggu weeru sowaal ci diggu korite moo gën ngir lan lañ ca jublu mooy boo tànnee digg ba xëy na nga mën a taseeg fan yi weer wi leer muy xëy na fukk ak ñett yeeg fukk ak ñeent yeeg fukk ak juróom yi am na ñuy wax loolu di ci soññ nit ñi loola itam waaraatekat bu koy wax rek na ci teey ndax loola dëppoowut ak alquran dëppoowut ak sunna amul benn xadiis wala benn aaya bu yàlla di wax wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan kuy gunge weeru koor na ko tànn ci wala na ko dàq ci fukki fan ak ñett yeeg fukk ak ñeent yeeg fukk ak juróom yi déedéet kon waaraatekat bu ko daawul def na xam ne mi ngi ca yoon wa bu ko daan def itam na ko bàyyi waaw ndax ku ci ñaax nit ñi kat day mel ne yaa ngi bëgg a sos dara ci diine ji lu ci bokkul mbokk yi fi ñuy mujje mooy kooru gunge mënta remplacer bor maanaam tey li ma bëgg a wax mooy bu ñu gunge weeru koor luñ koy gunge ñaata fan juróom-benni fan yooyu nag yow nga amoon boru juróom-benni fan ci korite gi daal ne naa gunge weeru koor gi mu remplacer boru bi ma amoon ci koor gi maanaam naa gunge woor juróom-benni fan ci weeru korite gunge ko koor ba noppi itam fayaale ci sama bor bi loola mënta nekk waaw ndax lan li anna ayyaama sitt taabiatun li ramadan fa hiya bi manzilati ratiba li solaati almafruda ndax lan juróom-benni fan yooyu ñuy woor ci korite day topp weeru koor day gunge weeru koor kon day mel na rek jullig naafile gi nga xam ne moom ngay toftal ci jullig farata yi kon jullig naafila mënut a remplacer jullig farata kon nag kooru gunge mënut a remplacer bor bi nga amee woon ci weeru koor war koo fay kon mbokk yi loolu lu jar a bàyyi xel la beneen bi itam mooy danañ wax ne woor gi nit kiy woor juróom-benni fan ci weeru korite jublu ci gunge koor benn fan bu ne day am tuyaabay kooruk farata am na ñu wax loolu dañuy wax ne juróom-benni fan yi nit ki di woor ngir jublu ci gunge weeru koor benn fan bu ci nekk day taxawaayu tuyaabay kooruk farata kon lu rëy a ngoog lu foor a ngoog waaye boo doon woor nag ci waneen weer benn fan bu ci nekk moom du tolloog tuyaabay kooruk farata kon mbokk yi nañ taxaw foofu di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan di commenter ak déeme ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo jaa ngeen jëf wasalaam